way yow yow doomi ta adjaaji dekk fi nekkati da biir yeen ëmbëlante bi ngeen nekké ci koñ bi ak biiralante bi pour lan la yow mi ni rek ngeen def bu doon saraxal est ce que ding ko proposer yek ci kaw wala nga teddé ko gis nga sa digënté ak Omar nak ñepp xam nañ ko man mi tok dayer sax ken du am lu ma ci expliquer lo xamanteni xawmako ci man bëggewmako won ni mais lo xamni suñu borom nak moko dogal ken manu ci dara Omar mako don fouta mako don togal Omar manke wulon dara parce que dama dem bané ma ngom duñu ñaar ben la ndax bëgg bi mako bëggoon man ci kaw suuf ku ma néwon sax man ak Omar dinañ bayante man duma ko mësa gëm man ci su est certain que place du jabaram bob man ma fay top def sama bëggé ci Omar pous na ma bama def lo xamni man xalaatuma won ci kaw suuf ne dina ko def dama bëgg nga xamni sama kaw malheur nga construire sa bonheur donc c'est qui sur est certain c'est que mënu ma la supporter lo ko yéne Omar yow la soxna eh soxna si man nga ñëw tok ba nga genn kër ma am sama ginaaw bi dëgg mu ko la la yow yaay kuy genn kër yow Well, I don't get cool, man. Let me go. Hey, madam. Ça va? What are you doing? Wait, let me go. Bye, bye. Comment est-ce que tu es différent? Tu es marié. Li dama est sama gal ki su bëgge fu mu iri na iri ay da dem auberge sama kër du auberge la waxal nank bla moy dégg wax na dama né nga gënné len wala ma demul ma gënné len eh dul wé fu sa tay fu way ay sima yola ha yola ni ya yola ni sa eh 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 ndem ni poko eh Ousmane, what? Nagam, Nagam. Yeah, I see jam. Let jam. Santa Alhamdulillah. Where you go? Ah, Santa Alhamdulillah. Where you go? Good job. Bye. You know, don't go home to me, right? Don't. Why didn't you go home to me? Ah. Papa, I'm sure you didn't know me, bye. There are no problem, yeah. My jam. I'm so bad.